asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkeel di nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp xam naa maa ngi wax en tant que coordonnateur sous commission ak hébergement résidence Khadim Rassoul bi ci jumaa ji nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma mi ngi ci di ci liggéey nekk ci biir commission organisation ànd ak wilaya mi nga xam ne ñoom lañ dénk restauration fii nag liggéey bi ni mu demee bépp tariixa boo xam ne mi ngi Sénégal ak bépp association islamique bu nekk ci réew mi ñu ngi séddalikoo ci résidence bi am na ci mbooloo mu fiy dal mu takk dèjà nag fii ñu toll buñ doon xayma li fi ñëw ci gan mën nañoo wax ne 85% yi ñëw nañ ñu néew lañ dese ñoo xam ne accès guñ ci kër gi. kon délégation yi ñu doon séntu ñun nga xam ne yónnee woon nañ leen invitation réservé leen fii ci résidence Darou Marnane bii buñ ko doon xayma 85% ñëw na. liggéey bi nag ni muy doxee Muxaddamatul Xidma fii ci biir commission bi mu nekk dafa am ay coordonnateur ay sous coordonnateur yu mu am man maay coordonnateur général bi mais am na ñoo bis bu nekk am na koy coordonné guddi gu nekk am na koy coordonné 24/24 ay membres yu Muxaddamatul Xidma ñi ngi fi. ñooy teeru gan gi gàttandu ko arrêté ko mu am fiche d'hébergement boole ko ki koy héberger ba noppi di saytu mbiram ci fànn gu nekk moo xam wàllu sécurité la moo xam wàllu restauration la moo xam wàllu santé la ak lu mu ci mën a doon rek responsabilité yi ci suñu loxo lay nekk. ñu wuutu fi sëriñ bu mag bi Cheikh Mamadou Mountakha wuutu fi Cheikh Mamadou Bassir mi nga xam ne. moo jiite comité d'organisation màggal gi nga xam ne moom moo waroon a teew fii bépp kilifa diine boo xam ne ñëw nga mu gàttandu la dalal la ñu wuutu ko fii ngir di ko gàttandu di leen dal. commission organisation yi tamit ñooy organiser cérémonie officielle bi man mii bokk naa ci ñi nga xam ne man maay coordonné cérémonie officielle bi te loolu kon tamit maa ngi bàyyi ko ci daayira Muxaddamatul Xidma. tey jii ci 20h la ñu war a def réunion cérémonie officielle nga xam ne dañuy soppi mise à place dañuy soppi dispositif yi ñu jël yu ci bëri dañ koy soppi ndax fi ñu koy defee ren 400 personnes lañ waajal ngir ñoom ñu dugg fa. kon loolu danañ wàññi ñëpp moo xam journaliste la moo xam kilifa diine yi moo xam ñu ñëpp dañuy xool ñenn ñu nekk rek ña cay kilifa ya mën a teew ngir symboliser jotaay boobu nga xam ne mooy collecter màggal gi. xam naa daal suñ Mohamed bu ma doon tënk daal ci gàttal loolu mooy liggéey bi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma mi ngi koy def ci comité d'organisation fii nag di ci benn pàcc muy résidence Khadim Rassoul bii ci jumaay Tuubaa ji bu ngeen demee Daaru Marnaan da ngeen fa fekk ndaw yi Muxaddamatul Xidma ñu mën leen a leeral ñoom it seenu liggéey di ñuy def foofu ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. fekkee amoo benn laaj daal mën nañoo tënk kàddu yi foofu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.